ولم يجد له مالا يفرض لها فيه النفقة أو وجد له مالا ولم تسمح ببيعه ورضيت أن تسلفه نفقتها وأذن لها الحاكم في الإنفاق على نفسها في الصورتين وأنفقت فيكون القول قولها بيمين من حين الرفع وتحاسس الغرماء بما أنفقت على نفسها من حين رفعها في الدين الحادث دون القديم تيغ سرابي نيم ليرالé bi jigéen ji ñëwee ci àttekat bi di ko wax ne ko sama jëkkër dafa dem te bàyyiluma ab dund boolewuma kenn ku ma koy jox te àttekat bi ñëw xool wax na gis alal jëkkër ji moom man ko cay jox bis bu ne nàngam benn fekk fa alal ju mel noonu mbaa soxna si ci boppam moo ne ko sama alal jëkkër ji bul ko jaay man mën naa di ko joxeel ab dund di ko lebal bu ñëwee rek fay ma léegi nag bu jëkkër ji ñibbisee daal di miim loolu ne moom bàyyi woon na fi dund bi mbaa daana ko yónnee mbaa boole woon na ko koo jox ni nga mujj waxe moom la wax ne soxna si bu mënee waat mooy am dëgg waaye nag bu ko jëkkër ji dee fay itam waxtu ñëwee ci àttekat bi rek la fa dale la koy fay waaye la jiitu woon loola moom deesu ko ci fay dara waaye bi mu ñëwee ci àttekat ba àttekat bi jaar ak moom fi nga dégg léegi moom faaw jëkkër ji fay ko loolu bu fekkoon jëkkër ji daa bari ay bor ba mënta fay ñëpp itam dañuy jàpp ne soxna si loolu bor la buñ ko war a fay mu ñëw sompoon teeg fayukat ya kenn ku nekk ñu somp la lu tolloog la nga mën a am ci sa bor war raddu delloo ga li yamiin ñeel ngiñ la fii himaaj ñoom ñaar xorifa xameef na ko dane fuñ fi wax ne jëkkër ji moom wax ja bu waatee boole ca ñu ne ko yaa am dëgg wala fuñ fi waxe ne jigéen ja moom wax ja ba su waatee ñu ne ko yaa am dëgg kum ci mën doon ba nga waree waat man ngaa bañ a waat te wax ka nga ko séqal ne ko waatal yow mu fekk si la kum ci mën doon ba mu waree waat mën naa bañ a waat te wax ka ca des ne ko yow waatal li nga wax boo waatee ba jàpp ne yaa am dëgg boo ragalee waat nag nga xam ne man maa am dëgg moom lay wax naa ci saraa bi wali man wajabat alayhi lyaminu minhuma qalbuha ala saahibihi fi suuratayni wa xukmu ma àtteeg la nga xam ne an faqat dundule na ko ala banihi ci ay doomam ka xukmi ma mi ngi mel ne àtteeg la nga xam ne xad wastaqat dëgëraloon na ko li nafsiha ñeel boppam mu ne bu fekkoon ne tey soxna si jàmbatul ne sama jëkkër ji daawuma yónnee dund waaye daa wax ne sama doom yi nga xam ne moo leen jur te moo leen war a jox dund daawu leen jox dund jëkkër ji ñibbisi ne day wax rekk bàyyi woon naa ko wi mbaa yónnee naa ko ko mbaa am na ku ma ko booleel mu daa ko jox te wóor na ma ne jot na ci dafa naafiq rekk kooku nee na moo ba muy xuloo ci dundu boppam ñooyemoo su fekkee ne jottoon na ñëw ci àttekat bi jàmbat ko lenn ñu rekk lañu waxante kon góor gi muy jëkkër ji mooy moom wax ja bu waatee rekk ñu ne ko yaa am dëgg su fekkee ne nag jigéen ji ñëwoon na ci àttekat bi wax ko ne ko sama jëkkër dem na te bàyyilu ma lu ma dundale doom yi mu bàyyi man jëkkër ja ne ko kon yow seetal rekk moo wute loo leen dundale bu dikkee fay la bu jëkkër ji ñëwee nag xuloo ci noonu wax ne moom ameelu ko dara ndax daana ko yónnee mbaa nàngam ak ki nàngam dagam ñëwoon na ci àttekat bi ba àttekat bi jaar ak moom foofu rek ba tey moom jigéen ji muy soxna si mooy am dëgg bu mënee waat boole ca ba tax mu ne yaari mbir yi ñoo bokk moom lay wax naa yaani anna xukma zawjati ida anfaqat ala awlaadiha alsigaari min zawjiha algaa'ibi
كحكم إنفاقها على نفسها. فإن رفعت أمرهم للحاكم وأمرها بالإنفاق عليهم من مالها كان القول قولها من حين الرفع مع يمينها، إلا فالقول قوله مع اليمين. ومحل رجوعها بنفقتها في السورة الأولى وبنفقة بنيها في السورة الثانية إذا سافر موسرا أو قدم موسرا. أما إذا كان معسرا قدم كذلك فلا شيء عليه في السورتين. mu daal sara bi mu muy jàng war nga koo jàpp bu baax ndax nga bañ a juum. ni mu àttee mbir mi la ne muy tëdd nii mooy bu fekkee ne jëkkër ji muy dem loo wóoroon ne ku woomal demee woon te bi mu ñibbisee itam ak woomal la ñibbisiwaale booba la mbir mi demee nii. waaye su fekkoon ne ba muy dem ak ñàkk lañ xam ci moom mu ñibbisee itam ak ñàkk la ñibbisiwaale kon dara du ko war ci li nga waxee ci ñaari mbir yépp ñoo ci yemoo dara du ko ca war. in yekkun dem dafa nekkoon tallaqa di pase qablal maghribi njëkk dem nga xawlu kon wax ja xawluhaa waxi jigéen jaa bi zaak ci loolee turaxan ak nu mën di demee. lu xam day wane ne moo xam jigéen ji jotoon naa jàmbat àttekat ba bi mu wala jotu koona jàmbat. sartut in amalat ndéem jëfloona fi daalika ci loolee alyamina ngiñ la asbatat te mu saxal xadaanatal banina yarut doom ya. albanin ay doomi góor lay firi waaye ñu jigéen it noonu la. wax ne bu fekkoon nag góor dafa fase soxnaam noppi nag door a dem te fekk na mu am ak moom ay doom soxna si wax ne ma fasee ba dem dey xuma dund idda ji te waral na ma koo jox doom yi ma bàyyi itam maa leen daan dundal kon nag na ma fay. ku la wax ne moom mu xam jotoon naa dem ca tekat ba laata jëkkër ji ñibbisi bay weddi li mu wax la déet lu mu ci mën doon rek moom jëkkër ji miimee itam soxna si ma ne waat rek saxal ne doom yi mu wax fi moom lañ nekkoon leen doon dundal kër ja war koo daldi fay. raabu mu naa yaani anna zawja ida tallaqa zawjatahu qabla safarihi addahati nafaqata ala nafsiha aw ala awlaadiha min maaliha falqawlu qawluha mutlaqan rafaxat amraha lilxaakimi am laa li annaha laysat fi hawzihi xatta yumda alayha qawluhu wa maxallu qabuli qawliha mutlaqan ida xalafat wa asbatat xadaanataha lil awlaad. in yëkkun ndéem dafa nekkoon nag mudda yen di aji woote xaalal xadami mbirum ñàkk tuula maxiibihi diirub fàddoom ga muy diirub kéem ba xaaluhoo te mbiram im bahama lamu woon na xaalatul xuddoomi mbirum ñibbisi ga te ni dun aji wéeru la laxaa jëm ca moom daa ul xaakimi àtteb aji àtte ja libnul qaasimi fa boo toppee wax ibnul qaasim te moom lañ sukkandikoo ay waxam itam mu'sirul aji ñàkk suddiqa dëlaleef na ko maxal yamini ànd ngiñ muusirul aji woomal da'waahu wooteem nga tusaddaqa defu ko ëlal. billah wax nag bu fekkee ne góor gi ba muy dem ca tukki ba woon te daa ñàkk wala dafa am lam fa nekk lépp itam ñu am baal ñàkk la fa nekk woonam déet. góor ga ñibbisee nag bii yoon waxul ne daanaa ko ko yónnee wala bool naa ko kenn loolu noonu daa wax ne teewoon ba daa ko yónnee loolu day mooy rek
ak ñàkk ko am rek de moo teewoon ma daa ko yónnee te gis nga ba muy dem mu woon mu demee moom tam lam nekk foofee mu nekkoon. Xaasim ne dañuy seet rek na ñu dusee koy seete mooy kenn ñàkk la ñibbisi waale mënee waat di ñàkk it la nekki woon foofa mu lam wax mu fayloo du soxna sax dusee indiwaale woomal nag moom ñu jàpp ne woomal la nekki woon foofee ay fayloo du soxna sax dañ ca amuk teqale ne gone yi moom muy yëm bàyyeeg soxna si dem rek dama ñàkkoon doon ma yónnee ko ci daal di koy nangu soxna sa kay mooy am teqale bee nga weesu moom lay saraana yaani anna zawja ida qadima min safarihi waddaha alxusra muddata maghibihi asquta anhu annafaqatu wa kaanat xaaluhu fi maxiibihi wa fi waqti xuruujihi majhuulatan laa yudra akaana muusiran waqta idin aw muusiran tusaddiqhu zawjatu falmashhuuru wa huwa madhabu bnil qaasim ينظر إلى حال قدومه قدم معسرا صدق بيمينه مسرا فلا يصدق وهذا في شأن نفقة الزوجة وأما نفقة الأولاد فيصدق ولو قدم موسرا وأما الأبوان فلا يفرض لهما مع جهل حاله taali foofu ne moom buñ xamut defam nekkee ci am mbaa ñàkk wax ne mu nàngam ci dundu juróom yi ñàkk faaw rek ñu xam mbirum njëkk ak woomal boo teg ne ko ñaari waajur yi dund bu tolloog nàngam wute yi am ci wax boobu waaye jàppal bee nga weesu rek bu xaasi wax te ca lañu sukkandiku xees na bil xamli ci yan nga alal yasaari ci wóomal déedéet moom daal dañuy jàpp ne fa mu nekkoon rek la fa nekke woon moo xam daa ñibbisiwaale ak moo xam daa ñibbisiwaale ak ñax ñu wax ne ñàkkoon rek yem ci jaambur yu mu war a fay xawal ay seere yu seere ne woon moo teewoon mu daa yónnee ak xibur jooju nga xam ne léegi bor la bu gàddu ci aw loosam lay wax na waqiila yuxmalu xaaluhu fi maxiibihi alal yasaar li annahu alxaalibu muqdiman wa li algarima isaddaha alxudma fa alayhil bayinatu wax ja bi tasdiq ci dëggalal ga ay doon ba tey jaarin aji daw la wax jooju moo safaanoog jee ñoom dañoo wax ne fee ma nekkoon laa fa nekke woon dañ ko war a gëm rek ne ko wax nga dëgg ak ñun ñu bisee nga indiwaale it ak ñàkk la foofee la wax ci doy na waar ma waqiila yusaddaqu fi da'waahu alxusra mutlaqa qadima muusiran aw muusiran waqiila na it bi ari waqti safari ci xalam waxtu tut wal hukum àtte ba xarjeey wala bistisxaabi xaalihi ci mbirum demam nga nee nañu wax xiila waxees na dëgërut te itam jotiwut ak doon wax moom ba muy dem tumpale woon nu mu demit ndax ak woomal mbaag ñàkk
moom day wax bu fekkee ne ñu na mu demee woon bu fekkee moo nañ na mu demee woon ci noonee mu demee woon nga xam ne bu fekkee ne ak la bàyyi ko woon fii di dem ak woomal rek la nekki woon foofa faw ay seere yu dindi loolu baa ñu jàpp ne ak fa nekki woon te war naa fay ba muy dem ak ñàkk la demee woon it lu ñàkk la nekki woon foofa fay dara buñ gisut lu dindi loolu xam ne way yee nga weesu moom dafa ci fii la xaaluhu yowma xurujihi yow yi nga toog nag moom del fii man walima xaaluhu yowma xurujihi lu sax ci saraa yi ku wax ne way wow ne xaaluhu in walimat waqta safar fa bistisxaabiha duuna nadar li ab dog la nga xam ne yajibu dina war tallaqaati ñeel jigéen ñi ñu pase ak ñu du ñoom ci ay soxna xati ci ab dund mu maag la nga xam ne ñul xaq def na ko yégal bihaa ca dund ba te waxtu bii ni moom la jëkkër ji ameel soxnaam bu ko fasee ak sax keene faatu moom jëkkër ji na ca leer itam ci wàllu nàmpalu jigéen ja fay ak bu ñu ko ca wërta fay madd xoolin wéetal biha ak moom ilanda xiddatiha ba ca jeexuk xiddaam xi ngir pase ma mbaa tukkee ca tàmbulik pase ma lu ñu sàkku la ku fas naam soo xam ne te moom ku pase moo xam ne fay li su fekkee mbut nit da dale ca fam ko fasee ba idda jay jeex nga xam néeg bu mu ko dëkkaloon ba kër ga mu ko dëkkaloon njëkk mu koy fase sañu ko génne tamit sañu te jekki génnal boppam lu may ngànta ko waral ndax sax ca mais bañ ko fasee ba idda ji jeex waru gar lool la gàll ci loosam kenn sañu ko koo wàccee xam ne bank na mu wéet ak moom waaye nag parce que muy sañ a fay li la dana ko wax ca kanam fii mut mooy fase moo xam fay li xam lim ëmb ci doon lef na ko al infaq dundal ga wal kiswata ak koddaay la ifaaxam ak dëppoo li wadaxiha ba ci ak muccam ëmb ba tamit kenn daa ëmb boo ca waru idda ja daay boole ca ba muy am doom moo doom na daal di koy wàcc la mu dundal doom joojee nga xam ne moom la nag moom bu ci nampal ga al soxna sam fase moom bu fekkee dafa ëmb boole ca dundal tey ba doon doom wamaa déet di ko ñeel nag kenn des bàyyi la faatu na xamlun ëmb kon daay la moom ëmb bi rekk lool kon nag jigéen ji waxe ci làmmiñam ne faatu na ci sama biir bi fase woon waratu ko dund mbaa koddaay am nañu ne it
ko rek ni du tee jëkkëram war koy jox dund ak koddaay ba ëppiti ñàkk bakkan ne moom bu jigéen jeen ëmboon faatu na ci saa biir it waaye juddoogut moom du tee jëkk war koo saxal dëkkuwaay ba moom ba kera doo moom mënta ñàkk waste sukk naa ab dëkkukaay in yamut ndéem da man ka nga xam ne tallaqa fase na wafaati bu dee nag ca faatu ga jibu tax a sukk naa dëkkukaay ba faqad te mu doy daarihi ci këram aw maa wala loo xam ne naqaraloon na muy fayoon na kiraa ahoo luyaasam ba dajee jeex jëkkër ji bu sax da caa boole woon ëmb ci am doom moom jëkkër ji fase woon xos na faatu jëmm dund ba ak koddaay la mu da koy wàcc waaye dëkkuwaay ba moom paneex wala bu ëmbee ba ëmb ba bu juddu dëkkuwaay miraas ma maanaam ci capitalu alalam li mu bàyyi daal ca la ñuy génne lu aju dëkkuwaay ba amutoon sax dëkkuwaayu boppam amutoon fu mu fay man génn jigéen ju diirub wala li feet muy am doom moom du mën a ñàkk loolu bu fekkoon ne day ko ñu fase pasem payli ki nekkoon ci bi mu sëy jëkkër ji faatu kooku moom sañataay ba mooy moom ji faatu moo moomoon dëkkuwaay ba wala boog fekkoon na mu fay luyaas ba ba àggal raa bi wax naa يعني أنه إذا طلق زوجته المدخول بها طلاقا بل ولم تكملا فيجب عليه إسكانها مدة عدتها في بيت ماها قبل الطلاق ولا يجوز له إخراجها منه ولا أيضا أن تخرج لغير ضرورة فالسوق في بيتها حق لله ليس لأحد إسقاطه فإن من لها حل السقنا فقط والوط إلى مدة وضع حملها إن كل حامل لها النفقة والكسوة إلا المتوفى عنها زوجها والملاحنة bu tolloo bu rek moom faaw jëkkëram woo dund ak koddaay ku jëkkëram wala koo xam ne jëkkëram dafa waatoonte moom ci yoon ci lu ñu wax rëbboonte rek moom la kër ja du ko war a jox dund mbaa koddaay تمر النفقة والكسوة ولو تأخر الوضع ل5 سنين كما لو تأمبو موي أم دوم أم جرومي أتيتم تتيرك موار دي كون بوبا مات أمل في بطنها واعترفت بذلك فلا نفقة لها ولا كسوة لأنهما ثبتا لأجل الحمل وقد مات وقيل استمر النفقة والكسوة إلى وضعه ميت ولا لا خلاف في استمرارها هذا كل إن كان المطلق حيا فإما قبل وضع الحمل أو قبل انقضاء الحدة إن لم تكن حاملا
فإن النقطة والكسوة يسقطان وتبقى السكنى للوضع أو انقضاء الحدة لغير الحامل لأنه تعلق بذمته فلا يسقطه الموت كسائر الدين. أكى المسكن له أم لا؟ نقض كراءه أم لا؟ ويؤخذ كراء من رأس المال بخلاف الرجية أو التي في العصمة فلا تستمرهما السكنى إلا إذا كان المسكن له أو نقض كراءه، فإن لم ينقض كراءه لم تكن أحق به. 5 عام juróomi at أقصى الحمل mooy gën jaa sori ëmb. juróom benn weer nag fil aqalli nekk na ci gën jaa néewi ëmb. ndegam nag daa wax ne ku fare sot fekk mu ëmb bu mu am mu lay wax gën jaa yàggi ëmb nu muy ak gën jaa yu ëmb nu muy toll. jaa yàggi ëmb gën jaay moom su fekkee leen ji daa am lu yëngutu ca biir ba yéen ñi am xala si loolu yëngutu doom la am du doom toogal ba am juróomi at bu amee juróom te ba tey xamuñu ba xam doom la am du doom ba tey moom mos wutiwaat jëkkër bu ne loolu moom doom nattable kon lu yàgg du sañ a wutiwaat jëkkër te du dafa am doom. li ëmb nag moo juróom benn weer yu manqué juróomi fan. juróom benn manqué ji fan moo gën jaa néew ëmb nga xam ne yu manqué juróom benn fan ba juróom ñaar rek kon ëpp lu mat gën jaa ëmb dañuy jàpp ne ko juru ko bañ ko ko may daa fekkoo mu ëmb ko bu aajoo jëkkër ja duru moom lay sat yaani ida shakka an nisaaw fi xarakati ma fi batnil mu'taddati hal hiya waladin am xarakatu riixin wastamar biha arribatu qiila yamkusu 5 أعوام وهو المشهور وقيل 4 وقيل 7 ويحل التزوج مع بقاء الريبة. أما إذا تحقق العارفات أن الحركة حركة ولد فتخرج من العدة إلا بوضعه ولو بقيت طول عمرها هذا الحمل. وأما أقله ف6 أشهر إلا 5 أيام فإن أتت به ل6 أشهر إلا 6 أيام من يوم العقد انتفى حنوج بدون لعان. وحلقة برم بس رجية مكدل في عدة ولكن كحالة الزوجة من برم بون سخنة دق دق من واجب الور حليه كرجة كالإنفاق مكد إلا في الاستطاع درجة باني خطو بالإطلاق الجوال bu fa soxnaam parce que xam ne pasem paylu la sañ na koo faylu dañuy jàpp nag àtteb soxna la nga xam ne moo di dundal war koo woddu war koo dëkkuwaay génne te it bu ko fasee te fekk lam ko fat pase na daal di dal bu zihaaree zihaar ba dal
bu defee ilaasoon ci gannaaw moom it ilaaw bu am ndax moom àtteb soxna lay amee